est-ce que du manipulation aussi mi ngi ci comment moom Ousmane Sonko est-ce que du moom dafay manipuler nit ñi yéen ngeen di ko ci jàppale ci manipulation boobu parce que dégg nañ sëñ Moustapha Sy ci gàmmu gi mu wax ko que ni bi ngeen fa àndee moom dafa xam-xamlu waaye dara dalu ko loolu mu wax ko di kilifa xam nga ni kenn mënul weddi wax ju mel noonu est-ce que yu mel noonu du tax ñu jàpp ni seen lépp li nga xam ne da ngeen koy teg mu jëm ci Ousmane Sonko manipulation moom moo ko lal. Pape fii lu fi nit wax rek boppam la engagé man Mbodj. parce que suñuy mémoire dina ñëw ndax lu bëri xew na te nit ñi xamuñu ko li xew bëri na lool wante lépp lu ñu def ci jamono jooju ba ci grève de la faim bi ngeen doon dégg du woon dañoo bëgg a xaru de ndax ay jullit lañu waaye xam ni dañoo waroon gagner du temps saa suñu defee seen pexe def pression ci directrice hôpital bi def pression ci médecin yi pour ñu génne ma dem ba jël sama dossier ak dossier Fadilou Keita mi ak dossier Diomaye Faye def jonction des procédures saa suñ ko defee rek ma duggaat ci grève de la faim bi ba nga xam ne duñu mën a ñëw jël si ñu gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax